xeetu discours yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu gën a xaar su ko defee kon dañuy jël directement ki nga xamante ne nii moom mooy Ismaïla am na loo xam ne foofu Pape Makumba wax ko mbokk yi wala ñu dégg ko Ousseyn bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki waalo séeréer mbokk ngi neew ñu ngi leen di nuyu ci turu coalition bu Yewwi Askan Wi. am na benn góor gu ma wax ni ma Sénégal bi mu amee indépendance ak léegi benn parti la am muy parti socialiste. parti bi mu juraat mooy Pastef ak PUR ak coalition bi ànd ak ñoom. ku gis ñi toog xam ni caaxaan yëkkatiwu leen taluñu ko sax wante farata la tudd. am na nag lu xew ci ngin ngi neew na ngeen conscient ci loolu mooy façon ànd yu bees yi ay combine bëre la te waru leen nangu ñuy combine bëre ngin ngi neew na ñëpp conscient ci loolu. ma wax leen ni leen ñun wutuñu responsable parce que dafa am xaalis band yi ñoo ko ëppale te ñoo yàq àdduna bi. wutuñu responsable parce que ni dañ naan ceddo ko la bokkoon. ma ni leen signification ceddo moom mooy ku daan topp bakkanam rek. réew mi ñi topp seen bakkan ñoo ko yàq. li nu bëgg mooy ay ndaw ñu am xam-xam te am jikko ndax jikko mooy defar dëkk. asalaamaaleykum. aleykum salaam. mbokki waalo. maa ngi leen di nuyu. ku ci nekk ci la ak santam. ñoo bi nag ñu ngi ciy jiital suñu kilifa yi. ba tey dañu xaar. waaye loolu dafay dalal suñu xel. kon war nañoo mën a am yaakaar ci ànd bi lee mooy Yewwi Askan Wi. te sañ nañ ko nag. ndax suuf bii ñu teg suñuy tànk suufu waalo bari na li ma koy wax suufu waalo ci baatin ak ci njàngum alxuraan ba ndax looloo taxoon ñu sanc waalo baax na ñi bu ñuy waxtaan politique dañuy rappeler histoire Guinguinéo tuuti te xam naa ne suma juumee fii suñu mag ñi di ñu gàngante ndax bañ ne tuf kaneen fii Baye maam Abdou Kane dañoo pousse en extension waalo pour njàngu alxuraan kese te wër na fii te feeñ na fii kon suñu toogee fii di wax taxawaay bi ñu war a am pour taxawu askanu Guinguinéo ci mairie Guinguinéo pour taxawu askanu Guinguinéo ci département Guinguinéo ci lu wër lañ koy teg. du doon ay naxe du doon loo xam ne bëgg wut place pour toog suba nga doxalee neneen ñun ci li ñuy tàmbalee mooy li nga xam ne moom la askanu Guinguinéo war a defaroo ci ñun ñii lay jóge te gis naa ko ci jeunesse bi moo tax ma ne leen seen i bëgg-bëgg incha allah ci conseil départemental bi mooy doon bëgg-bëgg équipe conseil départemental parce que c'est très important aussi mu leer donte nag man lañ jiital comme candidat bi mais ay candidat la ndax liste la ñuy voté suñu demee ba gagné aussi tamit danaa nekk njiit la waaye lépp lu ñuy décider équipe bi moo koy décider. département bi ñu bëgg mooy département boo xam ne njaboot ga ca nekk dafa engagé dafa gëm boppam. dañoo bëgg département boo xam ne njaboot gi ne njaboot bu ambitieux la bu bëgg dara ku yàlla sàkk da ngaa bëgg dara mais également suñu boogalee suñu bëgg-bëgg ba pare dañ ci ànd ak solidarité ñu bokk ndey ñu bokk baay doomu Guinguinéo il est temps que ñu bokk ndey bokk baay jéem a xàccandoo dóorandoo pour ñu dem ci kanam loolu nag département bi li ciy rôlam mooy danañ fexe plaider
parce que am loo xam ne dañ koy wax dañ koy topp dañ koy xeex mooy fexe fii département Guinguinéo ñu am hôpital de niveau 3 hôpital de niveau 3 mooy hôpital boo xam ne boo fa duggee lépp luy jumtukaay buy faj ab képp koo xam ne spécialité buy faj da nga ko fay fekk parce que jafe na sonn nañ ci jàng-jangee ñu yóbbu ñu Kaolack suñ demee Kaolack bu ñu amul jàppale tuuti ci couloir yi la ñuy sànni suñu jógee foofu damay jublu si suñu jigéen ñi mën góor ñi su ma nee jigéen yaay moo tax ndax ñun su ngeen waxee seen i jafe-jafe rek sax damay wax ne rek da ngay ñëw fàttali seen i jafe-jafe ndax ñun ay doom lañ ci kër lañ jóge xam yaay lim doon daj ci ñun ba tey ñu nekk lu ñu doon kon bu soobee yàlla ñi nga xam ne ñoo toll ci tekke doom di faj gàccee ci biir kër gi dinañ leen accompagner ci lépp loo xam ne wàllu transformation la. jeunesse, sport et loisir. Sport yàlla dafa da am lu mu dogal nag ci Guinguinéo ñun bu ñu dëkkee fii ba xàmmee ràññee lenn lañ xam suñu jàngul dañuy football ndonte nag sport du football kese parce que je sais que am na keneen koo xam ne bëgg na basket keneen koo xam ne bëgg na handball waaye ngalla ñun dinañ fexe nag ba stade bi ñu bàyyi ko fi nag wala sax stade bi bu fekkee ne mën nañ koo defaraat ñu defaraat ko ba mu ne booy suñu doom yi di football ci ay gazon suñu doom yi di bàyyi bu football ñuy football ci naaj bu tàng nga xam ne nawetaan bu jeexee ñu ci bëri dañuy feebar loolu dina am lu ci rote mais dinañ fexe ba discipline sportive yëpp moo am fii. merci beaucoup kon nag es nañ ci cëppaandaw gi bu ko defee dañuy jël rek ki nga xamante ne nii moom mooy Tidiane su ko defee moom mu ñëw tëj nag li nga xamante ne moom mooy jotaay bi waaw waaw ndeysaan acca jërëjëf Seydou jërëjëf xanaa bala ñuy tàmbali dara jéggalu yàlla waaye jéggalu sunu mag ñu baax ñi nga xam ne ñi ngi toog ci jotaay bi boobaak léegi ñun nag duñu guddal ndax li amoon solo yëpp génn na ba noppi li ñuy def rek mooy ñaan yàlla yàlla dëggal wéral te mottali li nga xam ne si ñu ngi ci dama wax ne ku xool jotaay bii nga xam ne ñii fi toog kenn jëndu leen kenn neexalu leen te kenn geru leen kenn diggu leen lu nga xam ne si mënta nekk waaye li tax ngeen toog fii ci sedd bi ak ci lëndëm gi boobaak léegi di ay kilifa kenn ku ci nekk wàcc sa kër mooy da ngeen bokk ak ñun menn engagement te engagement boobu moom mooy soppi Guinguinéo changer Guinguinéo président jërëjëf Ismaïla ak délégation bi mag ñi ñu ngi leen di nuyu du nu lim ndax bu nu limee dañuy juum waaye kenn ku ci nekk ci yéen seen teewaay fii rëy na ci lun te rafetlu nañ ko te may nañu fit bis ni ki tey nag ka ñu ñeme woon nañ de waaye gën nañ ñemeti te gën nañ amati yaakaar ci li ñu ne parce que xam ngeen ñu xam sama grand Wali Samb mu ngi ci kër gi xam naa reer na ba suur ab sàmbeen la fii mooy këram lii moo ko moom ñun nag lu ñu mas a def dem nañ ci moom wax ko ma di ko ñaan ne ko ñun fii la ñu dëkk te mooy sunu mag kon nag ñu ngi yaatal sunu gannaaw ba tey di ko déglu rek di ko ñaan mu jàppale ñu ndaxte moo ñu waxoon nañu doxal kon nag grand Wali boo yeewoo kàddu gaa ngi noonu maa la ko yóbbante incha allah beneen ba ca des may wax waa Waalo Céréer Guinguinéo ñi nekk yépp ci département bi dama ne dafa jot ngir ñu yeewi askan wi metti na Makumba wax na ko léegi te moom mooy tënk gi ñu tënk nit ñi di ko delloo ci ay pexey politique dafa war a jeex dama laajte ñu ne ma am na benn opposant benn leader
ba nga xam ne si élection 2014 doon na laaj mairie Guinguinéo ñu ci bëri ci Guinguinéo amoon yaakaar ci moom ndax kaddu ya mu daan joxe di ko wax ne kii fi nekk tey di sunu bàjjan ne mënul sañul mënul dem fu ne mu taxaw wax fa ba tey ñu ñëw en 2021 mu ne day ànd ak moom ba mu jaral ko muy jëndi nag ak di berndeel ku nekk lan moo xew ci diggante bi dama yóbbante kaddu monsieur Mbaye Touré bi fi nekkoon 2014 lu ne mu wër ko xale yeeg mag ña ñëpp topp ci ginnaawam mu ko doon wax sunu bàjjan tey mu ñëw ànd ak moom na génn wax waa Guinguinéo ak waa département bi yëpp lan moo xew ci diggante bi ba tax mu ànd ak moom kon nag waa Guinguinéo ñu ngi leen di jox rendez-vous incha allah yàggatul campagne bi ubbi kenn ku ci nekk la nga xam ak la nga yéene nga wax ko président am na lum leen ci junju ñun incha allah danañ ko egg ak yéen ci porte à porte yi ak ci document yi bu ko defee ñu doxal incha allah di ñaan yàlla le 23 janvier seen mobilisation bii ngeen def te kenn jëndu leen kenn faru leen kenn geru leen kenn neexulu leen ak ay wax wala ay t-shirt nylon lu dul da ngeen a engagé ñu ànd incha allah ba ca conseil départemental ba ànd ba ca mairie bu Guinguinéo jërë ngeen jëf.